Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la clause de notification. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Buma faato bu kenn ñëw di ma jooyal, nañu ñaan buur bi Rabbana na ma jéggal. Buma faato bu kenn ñëw di ma jooyal, nañu ñaan buur bi Rabbana na ma jéggal. Sama bakkaar yi moytu leen di ma jooral, aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal, du ku ñuy nax bu leen fa ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ni mes ku mu leerul, bu ma sellal wallaahi ñaana ma dàqal. ku ma tooñoon demaa ngi sàkku sa njéggal, di la tuubal di baalu bul ma ko jàppal. la ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul, lu ma neexoon raji mi rekk a ma xiirtal. ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal, di lu baax tuddu tur wi tëf li ma am dal. baña sàlloo di dëkk mu mel ni ku jeexal, sunu buur bi nu moom ku neex ko de lay jël. ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël, fani fan def ci man de àddina jeexul. bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal, sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. bu nu booloo gannaaw ba jàll na yellul, ku ne toogaat di xaar xanaa ku la géeyul. nanu dooraat la géey yi tey bañ a yàggal, te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal. jërë ngeen jëf, xam naa ni faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. jërë ngeen jëf, xam naa ni faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. di ma seereel yitteeg yaneen ya mu àndal, te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. di ma seereel yitteeg yaneen ya mu àndal, te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. barke borom Tuuba. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la clause de notification.